bismillah. bindu fiq wa miskun wa faratuhu wa zarun bi najisin wa xamrun taxajjara aw xullila wa najis mastusni wa maytu xayri ma zukira walaw xamlatan wa aadamiyan wal azharu taharatu. mu ne bokk na ci yi nga xamante ni laab na misk. misk ku ne xam na ne cosaanam deret lay doon joo xam ne day xaw a way day way ci jumbu xub xasaal ci lay nekk kéwal deret lay doon. loolu ku ko génne kay ku ne xam na ne kon sobe la war a doon. deret la joo xamante ni dañ ko génnee dañ ko settee ci liñ doon wax démb ne la maa ubbi na min xayyin wa mayitin. waaye ala kulli xaal misk moom xam naa li tax ñu settee ko mooy ngir li nga xamante ni jóge na ca lam nekkoon mu jëm ci lu baax lool bopp loolu tax ñu settee ko ci. ala kulli xaal misk laab na ku ko doon lekkit lekk nga lu dagan. wa faratuhu ba tey mbuus gi koy ëmb ku ne xam na ne ba tey maa ubbi na min xayyin la wala mayitin. ala kulli xaal wërta baax waaye mbuusam googu ba tey baax na kon dafa mel ne dañ ko cee settee moo xam nga jële ko ci doon sax da nga ko jële ci luy dund benn la rek. ala kulli xaal digal maan ci luy dund doon sax da nga ko jële ci lu dund ci lu medd benn la rek. ala kulli xaal misk lu neex la bokk seetloo ci xet yi gën a neex ci la bokk misk moomu. fa in tafuqil anaama wa anta minhum fa in tafuqil anaama wa anta minhum fa inna al miska baadu damil xasaali. gis nga Mutanabbi bi muy way sayfu dawla loolu rek junjaale na ci masala mi. misk deret kéwal la woon cosaanul misk deret la woon waaye gis nga ni mu fooree tax ba mu dem ba gën a foor lépp bañ naan sax laab na ak yu mel noonu. waxuma laay nag muy lajtalu ju seer ak yor xet gu neex nga xamante ne dafa seer lool. war na ci sama sus ni mu ne deret nag sobe jëmmi sobe nag mooy lan mastus ni mooy li ñu settee yëpp léeg-léeg ñu settee ko ci illa al mutaxasi bi najisin loolu xamal ne sobe la. léeg-léeg ñu settee ko ci mafhumu shart in juzzat wala yu mel noonu. ala kulli xaal kon yi araama lekk yëpp yi ñu doon wax comme ñooy la in juzzat wala nangam al muskira illa al mazira wal xaarija baadal mawti wala badul mayiti fadlatul mutaxasi yooyu nga xam ne settee na ko yëpp xamal ne mooy sobe yi kon nga déggee ci mafhum yooyu. wa maytu xayri ma zukira ni ki noonu ba tey bokk na ci medd yi ba tey meddum lu bokkut ak liñ doon tudd. liñ tuddoon mooy lan xayawaan bari am deret liñ tuddoon mooy damaa juum maytu xayawaan baxri loolu la ñu waxoon wala maytu lu amul deret yooyu lañ tuddoon ne laab na. meddum lu bokkut ak loolu nag kon meddum rab woo xamante ni rabu jéeri la bokkut ak rabu géej meddum deret sobe la ba noppi am deret boole ci sobe la kon loolu yow maytu xayri ma zukira ak meddum lu bokkut ak liñ tudd xam nga li ñu waxoon nag attaahiru maytu maa laa dama lahu waaye nag kon meddum rab woo xam ne rabu jéeri la ba noppi am deret loolu kon na nga xamante ni sobe la. walaw xam la tan doonte sax dana meddum aw teeñ la waaye lii masalatu xilaaf rek la ndax teeñ dañoo wuti ndax deret ji ci nekk zaati la wala manquul ndax deret la ju cosaanoo wala deret la joo xam ne du ko jële faneen. bu fekkee dañ ne nag deret la joo xam ne ju cosaanoo la mooy li Cheikh Khalil dem nii mooy waxi soxnoon mooy waxi lu bari ci borom xam-xam ne waaye nag soxnoon dafa wuti ci wax jooju nga xam ne moom boo demee ci waxi soxnoon kay boobu nga xam ne dafa jàpp ne moom medd la kon kuy julli teeñ nekk sa poos wala yu mel noonu xam ne sobe nga yanu boo noppee kon sa julli gi day yàqu bu fekkee def nañ ci waxi ci wax jooju nga xam ne kon sa julli day yàqu loolu la borom xam-xam yu bari bari wax man Ibn Abdus Salaam ak ñu mel noonu doonte sax nag borom xam-xam yu bari bari waaye fal nañ ko waaye fal nañ ñu mel noonu ngir daruri am na sax leneen ci borom xam-xam yi ñu mujj ñu ko ñuy wax sibii bi nee na lu man ñetti teen sax jéggal nañ ko nit ki doon kii mu nekk ci kawam wala yu mel noonu yu dee nag moo tax ñu wax bu fekkee yu dund la moom xam nga kenn waxu ci. am na leneen nit loo xam ne dañ ne mooy neni teeñ te day weex ni moom la ñuy wax as suab daal boo ko xoolee bu yàgg daa nekk ci boppi xale yeeg yu mel noonu surtout ñun dong daara yi suab ba tey boroom xam-xam yi dañu ñii dañ ne laab na ñenn ñi ne laabul waaye dañ ko jéggale xam naa ngir ñàkk ko mën a moytandiku ci ñu mi dal rek taahirun suabu aw anhu fii noonu la ko saahibul kafaaf waxee benn mu ne laab na wala dañ ko jégal defe naa suab daa dañ ko wooyee xeeti deñ ñi defe naa mooy nene teeñ yi amma xam la nag teeñ nag medd mi looloo ko waral rek
ngir ñu bare bari dañoo jàpp ne deretam cosaan la xam li aywa walaw xam la tan aw aadami yéen mu ne waa aadami yéen doonte sax meddum doomu aadama la nee na nee na loolu laabut meddum doomu aadama laabut bàyyi leen xel ne laab nag laabut yi ñuy wax du caagi ne ay lekk ak yu mel noonu laabut doomu aadama bu fekkoon dañu meddam laabut lu muy tegtale mooy doomu aadama bu faatoo nañ ko waajal def ko li ñu koy war a def waaye nag bu kenn dugal ci jàkk ndax ku ko bëgg dugal ci jàkk ne ko déet yow li ngay dugal ci jàkk borom xam-xam ne nañ laabut ak yu mel noonu loolu lay tegtale wala boog boo ci wéeru woon wala mu wéeru ci sa kaw bu dee ba noppi ñu ne sa julli yàqu ak yu mel noonu loolu la laab gi ñàkk laab di tegtale waaye tegtalewut beneen laab ak ñàkk laab naan dañ koy jëfandikoo ak yu mel noonu loolu moom xel waxaale ko waaye nag meddum doomu aadama li gën a wér laab na moo tax mu ne wal azharu li nga xam ne mooy azhar ci ibnu rusdin borom xam-xam yëpp fekk ko ci ibnu wahbin soxnoon ibnu qassar arjax ci ibnu yunus ba tey nekk maqul ci mazeri nekk muxtaar ci lax mi mooy li nga xam ne mooy waxi borom xam-xam yëpp yi gën a bari ci borom xam-xam yi nag taxaaratu mooy laab la donte nag ñàkk gee laab moom riwaaya la boo xam ne dañ ko soloo ci ibnu xaasim ak ibnu abdul hakam xam naa solo gi ñu ko soloo ci ibnu xaasim comme mooy ci gën a ràññeeku ci masab malik looloo waral mu andi waxam ji nii ci kaw waaye nag li gën a wér mooy safaanu waxi ibnu xaasim fii ci masala mi li gën a wér kon mooy meddum doomu aadama laab na ngir dalil yu baree bari bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis al muminu laa yanjusu xayyan wa mayitan mooy dane xadis boo xam ne fi mu tàmbale mooy laa tanjusu mawtaakum fa inna al mumina laa yanjusu xayyan aw mayitan boole ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Usmaan ibnu Maz'un faatu na ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fóon ko te xam ngeen ne bu doon medd du ko loolu lii ñu rekkaloo ci ne medd doomu aadama laab na boole ci saxaaba bi ñu daan wax Sahl bun Bayda bi mu faatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugal na ko ci biir jàkk jullee ko nee nañ Sayyid soxna Aïcha daan wax lu bari bu saxaaba yi mosaa nekk di werante ci loolu daan leen wax ne yéen xanaa barki démb da ngeen a fàtte bi fii Sahl bun Bayda faatoo yonent bi dugal ko ci jàkk ji mooy bu mosaa werante ci meddum doomu aadama kon loolu bokk na ci li ñuy tegtaloo ci ne doomu aadama laab na ak it laneen lu am solo loo xam ne suñu sëriñ bi daan nañ ko wax mooy doomu aadama bu faatoo dañ koy sang googu rek daana wax ne pour tegtal la ci ne lu laab la bu doon sobe la jël sang dégg nga saxaaba yi bi nga xamante ne Seydina Omar gaañu na dugaloon nañ ko ci biir jàkka ji am nañu nit même Abu Bakarin sax am na ñoo dugaloon nañ ko ci jàkka ji waaye Omar lu wér a wér la dugaloon nañ ko ci biir jàkka ji yooyu yëpp kon lii tegtale ci ne meddum doomu aadama laab na loolu moo ak xadis yi nga xam ne wàcc na ci yëpp waaye ngeen xam ne xilaaf yi am yëpp ci luur yonente yi tax ñuy wax yonente yi ñoom seeni yaram laab na loolu moom daanaka rek borom xam-xam yi dëppoo nañ ci bu dee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax ba tey borom xam-xam yi wala lépp ci borom xam-xam yi nee nañ waxuma la jëmmam waaye même li génne ci moom sax li nga xam ne bu génnee ci doomu aadama ñu ne loolu sobe la bu génnee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom laab na gis nga Abdullah ibnu Zubayr mas naa naan deret jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te boobu ñu ñànkoon gis kenn wax ko dara gis ngeen nit soxna soo xam ne mas naa naan tuuru ndoxam bawlu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yu mel noonu ala kulli xaal ak yeneen yu bare kon ala kulli xaal kooku kon lu sobe amut ci moom jóge amut ci moom yonent yi ci desit nag xam ngeen ne ñëpp a dëppoo ci ñoom ba tey ci laab gi moo tax xilaaf gi kon ñoom yonent yi dugguñ ci yonent bi nag moom gis nga loolu nga xam ne delluwaat na ko ci ngeen xam ne la ñuy wax laabu ku faatu nag ak ku faatu ba noppi nag ñëpp a ci yam kuy dund ak kuy dib jullit ak ku dib jullit ñoo ci yam ñoo bokk àtte rek meddum doomu aadama li gën a wér mooy laab na ngir addila yooyu nga xam ne wax nañ leen ko